Dia yang tinggi. Ya, bakal tuh taruh sih. Gue kayak acar bentali. Gue kayak acar bentali. Boy Gueye mooy wan ginnaaw noonu Thiatou Bentali moom lañ jàkkaarloo Boy Gueye ak Thiatou Bentali Boy Gueye ak Thiatou Bentali ñaari mbër yaa ngi noonu si digg géew bi Boy Gueye mooy wan ginnaaw Thiatou Bentali moom lañ jàkkaarloo fu mu toll nii Boy Gueye mooy borom ngeen li vert li Thiatou Bentali mooy borom ngeen li weex li Thiatou Bentali door na ñaar xale yaa ngi léewtoo Thiatou Bentali cokkaasaat na Thiatou Bentali door na Boy Gueye sëgg na Thiatou Bentali da kay daan wala li muy def Thiatou Bentali Boy Gueye Thiatou Bentali ak Boy Gueye Boy Gueye fu mu toll nii moo ñëw ginnaaw noonu Thiatou Bentali moom lañ jàkkaaroo Boy Gueye ak Thiatou Bentali Boy Gueye ak Thiatou Bentali fu mu toll nii ñoo ngi si quatrième combat de la soirée Boy Gueye ak Thiatou Bentali ñaari bëre ak na si digg wi Boy Gueye mooy borom ngeen lu vert li Thiatou Bentali moom lañ jàkkaarloo Boy Gueye Thiatou Bentali Thiatou Bentali lu muy def Thiatou Bentali ak Boy Gueye fu mu toll nii Thiatou Bentali ak Boy Gueye Boy Gueye daa génn saako bi wala mu bëgg def Boy Gueye ak Thiatou Bentali Boy Gueye ak Thiatou Bentali Boy Gueye ak Thiatou Bentali Boy Gueye li muy def Boy Gueye song na ko Boy Gueye caxal ak daan na ko ay lu mu wax waaw da ngeen di laaj digg saako yi Modou Lo si nii demee woon jël amul ay waxane sifflé ay silvane si diggante Boy Gueye ak Thiatou Bentali Boy Gueye door na Thiatou Bentali moo ñëwoon ginnaaw noonu mais borom ngeen li vert li Boy Gueye waaw ba door bu daan am la ilaha illallah ko ma metti na ba ar amu si nañ déglu xool rek dama ragal door bu daan am si de lépp mën na see am de ndax lamb la rek Boy Gueye Thiatou Bentali da ko ci lamb ji xam naa ne métti na ana Bentali mi daa war a
arbitre bi wax na leen si digg géew bi arbitre lu mu bëgg laa bëgg xam arbitre si la wax na seen diggante Boy Gueye Thiatou benn tali Boy Gueye sànni na ko Thiatou benn tali moo sànni ko noonu ñaari mbër yaa ngi leetoo Boy Gueye doon na Thiatou benn tali téye na tànk bi Thiatou benn tali téye na tànk bi lu muy def Boy Gueye sànni na ko Boy Gueye takk na ko Boy Gueye baa du ko daan ci làmb ji xam naa métti na ta yomb Boy Gueye Thiatou benn tali Boy Gueye sànni na léegi Thiatou benn tali bañ Boy Gueye ak Thiatou benn tali làmb ji nata yomb Boy Gueye ak Thiatou benn tali Boy Gueye ak Thiatou benn tali waxoon naa làmb ji du yomb Boy Gueye moo ñëwoon ginnaaw noonu mais bu doon ngeen lu weex li Thiatou benn tali moom lañu jàkkaarloo Boy Gueye ak Thiatou benn tali jàppante nañ ba léegi xool ma koy topp yaa ngi Boy Gueye ak Thiatou benn tali làmb ji yombul de ba léegi dara xewagul Bamba bu Jóob de mais daay moo dina Bamba bu Jóob de bi bu doon ni boole TV la arbitre na seen diggante ñaari mbër yaa ngi noonu ku fekk moo ngi wuyu sa kot sa saa ni saa ku nekk dana wuyu kot som mu toll nii ku nekk dana wuyu kot som saa ku nekk mu ngi soog a di déglu conseil waaw lamb ji il faut mu demee Mass Diouf maa ngi leen nuyu Mass Diouf nee na Mor Kase moo rek kese wala loo wax noonu comprendre ma loolu borom kii xew la lamb ji nata yomb arbitre waat na leen si digg géew bi arbitre waat na leen arbitre waat na leen si digg géew bi arbitre ne wax lu lamb nangu ak lu lamb bañ arbitre si la wax na seen diggante ñoom ñaar Thiatou benn tali fu mu toll nii moo ñëwoon ginnaaw Boy Gueye moom lañ jàkkaarloo Boy Gueye cokkaas na léegi Boy Gueye cokkaas na maa ngi nuyu sama waa ji Souley borom suñu xalaat TV ndeysaan te Thiatou benn tali li muy def nii Thiatou benn tali ki nga bëre daa mën bëre
maa ngi nuyu seet naa borom biir yëmbal car bi dégg nga Boy Gueye def nii ñaar xale yooyu mun bëre Boy Gueye daan na ko Boy Gueye daan na Caatu Bentali Boy Gueye daan na Caatu Bentali Boy Gueye daan na Caatu Bentali yaa bëre mais lam ma ne ko mu ne ko li ngay xeet sax xaw ma lan mu dóor gàcce daan fañ na ko ma ne ko quatrième combat de la soirée ndeysaan laamu nii la daan ba daan la rek ku daan rus te laamu jaa ngi ñoo ngi fii si en direct si Sen Baol TV nee naa ne bu leen fàtte abonné gratuit kese la kenn fayeeku leen di leen ñaan rek ngeen abonné gratuit kot dong la yaa ne abonné boog da cee bokk waay te lamb jaa ngi noonu